di soññee ci màggal gii nga xamante ni moom lañ jublu fi fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wii ñu war a tàmbali suba incha allah rabbi. ndax sama baay daan wax ne sëñ Matar ne woon ne ko sëñ Mor mu ne ko loo mu ne ko des na diir bu gàtt ci kanam leen dong ma mënut a ñàkk ci taalibe mu ne ko lan mu ne ko sëriñ matu sëriñ ci sama gis-gis man bu kaa dam daanoo man wóo jàpp naa ne man dëppoon ak dogalu yàlla ndax dañoo ma sot toog muy wax ne man da ñëwuma kenn ci ak njabootam man ne ko ñu na nga seede ne ñëwuñu kenn ci ab sëriñam ndax sama baay daan wax ne sëñ Matar ne woon ne ko sëñ Mor mu ne ko loo mu ne ko des na diir bu gàtt ci kanam leen dong ma mënut a ñàkk ci taalibe mu ne ko lan mu ne ko sëriñ matu sëriñ mu ne ko ana nagu sëriñ matu sëriñ ñooy mel mu ne ko sëriñ matu sëriñ da lay tekki yoon ma dëpp nekk ca te ñun wóor na leen ñun am nañ ko fàllu yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na fi yàgg ñun nag sant nañ yàlla ndax daa dem ba war a noppalu ñëw toog ñoom rek ne man ñoom rek laa dëkk te sëñ Fallou ku xam foo ñu ko gisati xam ngeen ne gàll fa ne ko ñëpp ñaanal ci yàlla mu gudd fan te wér yàlla na gudd fan yàlla na fi yàgg te njabootam gi li mu ci bëgg saa bu xëyee di gën a am lu kawe njortam ñun daal suñu xol sedd na Modou Lo mii nag dama leen wax seede ci moom li ngeen ko wax rek li ngeen fekk ci moom rek moom ngeen di fekk ci moom ay waxam moom ay wax dara bu ko du boolee wax man nag maay nit ki nga xam ne man du ma toog du ma noppi fi ne bu dul ko nag rendez-vous bii wallaay la sim du ma fekk waaye ku jógee këram ne maa ñëw sa kër da nga ko xaar ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. jërëjëf Serigne Djily kaddu yi am na solo lool te matala na kon ñi xam ne njabootu Baye Talla gi mën naa wax ne ñi ci ëpp matal nañ ndax fii ñu taxaw dañ taxaw kenn ku ne jaayante sab teg jox ko Serigne Saliou bind ko kon ñi leen di soññaloo bu baax nag yaakaar naa su ma jëm màggal gi le 18 décembre lay doon incha allahu rabbi yaakaar naa ne waa communication xam naa ne du ñàkk na dinañ ci def affiche bi gën koo yaatal waaye li ci mat am solo nag mooy li ñu fi dajale fii li ñuy dajale fii ñun ñëpp xam nañ ko xam nañ ne màggal gi la ñu waajal te màggal gi mooy suñu yitte te loolu ñu ku nekk bàyyi ci xel bu baax a baax a baax surtout ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum organisation bi ci wàllum communication bi te yaakaar naa surtout communication bi ñi nga xam ne nii seen liggéey moo ci war a gën a feeñ kon ñi leen ci soññuwaat bu baax a baax suñu yàggee tey ci guddi gi wala suba ñu fexe génn affiche bi gën koo yaatal bu baax a baax gën koo waajal kon beneen bi topp mooy Serigne Saliou mii di laaj teg bi nee na mi ngi soññu moo leen ñi nga xam ne ñoo matalagut te nee dafa ma ne laaj bi dafa metti te ngeen gën ko cee jàppale bu dee suñ mbokku góor yàlla yi comme ni ñu koy waxee woon 10 000 francs la ñuy joxe jëm kaw bu dee suñ mbokk soxna yi 5 000 francs la ñuy teg jëm kaw kon ñu ngi leen koy soññaloo bu baax a baax képp ko xam ne ni mataloo ko nga ñëw jaayante ko ngir jëm Sëñ Tuubaa ak Sëñ Maxtaar Bintu mi ngi koy defal kon man na ne àgg nañ suñu njeexantul daayira biir ñëw Baye Ñugaloo ak Baye Abdou Diané Lo Soura kon Baye Ñugaloo ak Baye Abdou Diané Lo Soura lañ boole réunion bi Abdoulaye waaw ak Baye Abdoulaye lañ boole réunion bi kon date bi yaakaar naa ne waa communication danañ ko génne incha allah rabbi kon daal mi ngi noonu di ci jaajëfal baax Sëñ Moustapha Lo Maxtaar mi nga xam ne nii yaakaar naa ku ci nekk rek mën ngaa wan ne fi nga toog chaque jour mu envoyé la affiche bi boole ko vocal wax dëgg yàlla te yëgle daa métti loolu moom Sëñ Moustapha Lo Maxtaar mi di ko ci jaajëfal baax. Bàjjen Astu mi moo yónniwaat ay kaddu ci Baye Modou Lo ak mboolem waa kër gi sëñ Modou Lo Bàjjen Astu nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal ci taxawaay bu rafet bi ndax nee na ñoom lii ñu def ci kaddu soxna Astu nee na lii ñu def dañoo war a ñëw yëkkati seen jëmm fu ñu toll di dikk fii ci kër gi di dikk fi daara ji doo ko way jur doon defee kon su yàlla defee xaw a dox ci seen diggante ba lu mel noonu gise gi mënul di am bis bu ne kon suñ tuddee dara sëñ Maxtaar Binta ñu di ko def ci ëttub sëñ Mor Thiam ñoom dañ cee war a teew si waaye nag teraanga yii ngeen fi def mat na sëkk ca bari na lool waaye nag nee na teguñu leen ko waaw soxna su nee na teguñu leen teraanga yii ndoxam kese doyoon na waaye nag nee na yéen waa kër gépp mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal léegi cant geeg ngërëm li lépp nag ci sa loxo yow la koy teg nee na mi ngi ñaan taxawaay bi yàgg
waaye ma xamoon ne heure bii fi la ñu toog. kon leen dara xew leen bokk lii baax na kon baax na jërëjëf kon soxna si waaw pare na waaw kon baax na jërëjëf soxna si kon sëñ Modou Lo ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne liggéey bi ñu sëriñ Fallou di liggéeyloo mi ngi nii fuñ fi mën a jëm nii rek lay demee waxtaanee fa lu baax ci turu sëñ di leen jaajëfal ci yónnent bi nga xam si ne yónnee nañ ñu ko ñu jéem ci suñ kam kàttan ba def ci lii nga xamante ni moom lañ ci defagul di ñaan yàlla mu àgg ci jàmm liggéey bi ñu sëriñ Fallou di liggéeyloo ci kër gi ak ci tool yi ak ci mbooleem foo xamante ne nii liggéeyu sëñ Makhtar Binta moo fa war a dem ndaxte li may faral di wax rek lu ngeen war a def leen ko lu ngeen war a wax leen ko ba bu leen ñëw ci man daal li feeg demu leen ba gàkk saa su ne suñuy waxtaan ci mbirum kër gi loolu la muy wax lu ngeen war a wax waxal fu ngeen war a dem leen fu ngeen war a def leen ci sama tur fu ngeen demee nag ba gàkk loo xamante ni mënatu leen a dem ngeen dellusiwaat fii ci man muy ci daayira bi muy ci mbirum fii ci ñoom rek dañ koy waxtaane lu bare bari kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm ak ñaanal di wax ne réunion bii di ñëw ajjuma ak jàmm lay doon incha allahu rabbi ca Touba Sourah Baye Abdoulahi Lo ak Baye Ndiouga Lo ñoom ñaar lañ ko boole ñoom ñaar danañ wax ba xam ci ban ëtt lañ ko defee ci seen ñaari ëtt yooyu kon Baye Mahmoudane imam nee na ñu ñaanal borom kër gi ñaanal njabootu sëñ Makhtar Binta Lo gépp na kenn ku nekk jàng Faatiha bu sell ak fukki lixlaasi ak benn ñu ñaanale ko sëriñ Makhtar Binta Lo ak njabootam ñaanale ko borom pàkke bii liggéey bi fi sëñ Makhtar Binta samp ca mu dox ba agsi fii saa borom yokk ko muy gën a jëm ca kanam kàttanal ñi koy liggéeyal ñi mu fi bàyyi ba liggéey bi dara du ci sooxe ndax liggéeyu bu lislaam la liggéeyu sëriñ Touba la ci la toqi sëñ Makhtar Binta kon bismillah su ñoo noppee ngeen tàllal loxo yi